asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñu ngi leen di ziar bu baax di leen ñaanal jàmm ak tawféex tey dinañ bëgg na jàngal lu am solo mooy nan ngeen di télécharger ay vidéo YouTube te doo leen am benn application da ngeen di dem benn fàtte ngeen abonné ci suñu chaîne bi ba ñëwee ngeen bind s'abonné ba ñëwee lii bu la ko andi lii nag li muy am li tax mu am njëriñ mooy ay vidéo bu ñu dugal dañ koy gis boo defee tuuti rek vidéo bu ñu dugal dañ koy gis ngeen mën cee jëriñu bu baax. bisimilah léegi ni ñuy def mooy dañuy dem mel na ñu jël benn sama bis ceeb benn ci sama vidéo yi mel na ma jëloon benn vidéo bi ma dugaloon léegi su ma ci duggee wala bokk xaaral ma dugg ci beneen ndax bii daa mel ne vidéo short la mooy vidéo yu gàtt yi léegi su ma duggee ci lu mel ne vidéo bi ni may def mooy damay ñëw fii ci kaw mooy ci kaw fii nii léegi su ma fi ñëwee maa ngi jël kii bi léegi am na lu may lii nii damay ñëw ba fii bi lii moom du dema léegi amu bii nii lii ci amu bii gannaaw amu bi moom ngay dindi lépp ku ñaari es di sant gannaaw yàlla ci moom noonu nga xamante ni moom bu leen fàtte ngeen abonné ci chaîne am bi tamit moom tamit wax dëgg yàlla ndax la ci wàllum xarala ngeen dimbali ko léegi nag bu indee page bi nga bàyyi ko noonu bu fekkee daf la indil benn kii ne la xaw ma autorisé ak bloqué defal bloqué ndax da lay indil ay publicité yu doy waar moo tax ngeen war koo moytu léegi bu ko defee andi na lii ngeen def download maanaam télécharger rek léegi bu fekkee dafa jàll ci feneen fii da ngay génnaat rek ndax léeg-léeg moom da lay indil ci yenn page waaye da lay indil page bii nag directement bu ko defee nga ñëw fii daal di def nii télécharger yaa ngi gis bu ko defee télécharger rek mu daal di saa vidéo bi daal di wàcc gis nga ko noonu gis nga kon loolu la lañ bëgg a indi wasalaamaaleykum wa rahmatulah wala njëkk may wax asalaamaaleykum wa rahmatulah bëggoon naa wan leen bi chaîne kii bi chaîne Zeg Diop ku ñuy wax Zeg Diop ku jàmbaare la ci wàllum xarala moom yaakaar naa moom ma gën a kii foofu macha allah xaaral ma bind sax daa mel ne sunu sécurité la bindoon sunu sécurité mi ngi ne ca kaw léegi boo ci duggee da nga gis maanaam seenam baa ngi nii ku jàmbaare la ci wàllum kii ku jàmbaare la macha allah wàllum ay day defal yenn xeeti yu am solo daal maanaam daal moom daal àgg na ci foo xamante ni moom ñu ci bari àgguñu ci macha allah ñu jàpp lu war bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatulah